waa mbokk yi ñu ngi fii kër Serigne Abdou Lahad di ñu koy woowee Ahlu Café ñu fekk fi jëwriñu Serigne Dame ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax di leen jaar di commencé ci samay kàddu santaat Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal Cheikh di Fall Modou Mbenn ak Soxna Mame Issa Ahlu Café fii nag Serigne Abdou Lahad Mbacké la waaye noonu waa Ahlu Café dañ fiy dal ñu fi dal nag mooy fexe jëmmal liggéey bi fexe jëmmal màggal gi moo waral ñu ne Ahlu Café day dal biir Serigne Abdou Lahad Mbacké loolu mooy sabab bi. léegi jëwriñ ñu bëggoon a xam Ahlu Café ban taxawaay la am ci màggal gi ak ban taxawaay la am ci yoonu murid. waaw Ahlu Café taxawaayam ci màggal gi bokk na ci di toggal handicapé yi bokk na ci di toggal ñi nga xam ne dañoo réer bokk na ci di ñi toggal ñi nga xam ne amuñu fu ñu daal café gi nag mooy base bi quoi ndax ku ko wax Ahlu Café ni Soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café te Soxna Mame Issa moomu ab liggéeyam daa tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew. Soxna su Gaan Mbacké mi nga xam ne mooy lépp Sëñ Touba jox ko café gi moo ko yar bindib téere takkal ko ci bopp na ko sama doomi xol nga Soxna su Gaan lu ne la daan def ci café boobu mësaan a ñëw na ko du ma naan café danaan la onge billahi mina seytaani rajim kon Soxna Mame Issa mbootum café gi Soxna su Gaan da koo bàyyee Sëñ Saliou Mbacké nee na murid day jàng xasida di naan café fu ngeen gis murid bi jàng xasida di naan café bu leen nattab la ne murid sadix la kon café dafa bokk ci yoonu murid yool bi bari na lool tool bi bari na waaye ñun suñu sas mooy café gi moo waral liggéey bi niñ koy xidmaal dañuy togg dañuy bernde waaye base bi nag mooy café gi ndax Sëñ Tuubaa bi muy jugee ci tukki bi dañ koo indaaleel mu nekk suñu patrimoine loo xam ne dañ ko fonk café Touba kon Soxna Mame Issa da ci liggéey boo xam ne ak mboolem Ahlu Café ci biir réew mi ak bitim réew. léegi ñu dégg si jëwriñ sànq mu ñuy naan maanaam lépp loo xam ne Sëñ Mountakha da ko am muy événement waa café gi waa Ahlu Café ñoo koy gérer léegi loolu nan ngeen koy dundee. waaw loolu dëgg la Cheikh Mamadou Mountakha lépp ba ci koor gi dafa woo Sëñ Yuusu Sëñ Aatu yàlla yokk leeram boole ak Soxna Mame Issa na ko Soxna Mame Issa xam naa ne yaa nga daan jëmmal li nga xam ne mooy liggéey bu koor waaye boole naa la ak tey ak Sëñ Aatu ngir ngeen ànd liggéey bi nga xam ne waaye su sarxiya ñooy jàng xasida ñun ñuy defar ndog yi di defar bernde café geeg mburu meeg xeeti bernde yu bëree bëri kon loolu day taw feex kon moo waral Soxna Mame Issa lépp loo jël ci liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Mountakha da ko ci bàyyi xel àgg na ceeg moom Maam Jaara bu doon imam yow Soxna Mame Issa nga dib naayibam Soxna Mame Issa Sëñ Mountakha àgg na ceeg moom bu ma dara doon yem ci Sëñ Tuubaa ma ne Soxna Mame Issa Mbacké li ngay jëfal Sëñ Tuubaa bett na ma Sëñ Mountakha àgg na ceeg moom ci taw feexu Sëñ Tuubaa ji nga judd am nga ci sa jagle bopp kon loolu daa kawe kon Soxna Mame Issa nekkul soxna soo xam ne danaan Sëñ Massambay sama maam Sëñ Modou Fatick Rey sama baay ba du ma jëfal Sëñ Tuubaa. waaye da koy wone si liggéey ndax Sëñ Tuubaa waxoon na Sëñ Massamba Sëñ ma Roqoy bu Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Fallu neen juruma kenn du ma nijaay kenn du ma magi kenn li fi ne day jaay da ngay am njëg ñu jaay la. kon mën nañu wax ne soxna Mame Issa dafa takk laxasaay jënd ko jëli ko. waaw moom daal takk laxasaayam ba ku fi toogal Sëñ Tuubaa gërëm ko kon loolu duy caxaan moo waral liggéey bi tasaaroo ci biir réew ak bitim réew ku fi toogal Sëñ Tuubaa gërëm nga ko muy jàmbaar te liggéey bi murid tijaan xaadar loo xewle te yëgal ko waa Ahlu Café dañuy ànd ak booloo mi ñëw jëmmalal la liggéey bi muy toggal la muy defal la café muy xidmal la xidma nag ku ne xam ne xidma moom Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu bi kon foofu la ñuy sof suñu liggéey ndax Cheikh Fall nee na bisimilah jàmm jëfal leen Sëñ Bamba lu waay jëf yaa ko moom mbaa yëg nga ne Sëñ Tuubaa nee na màggal gii ñu ne ñaar buñ dendee kenn di ko fonk kenn bañ ko fonk est-ce que yëg nga ne kii fonk màggal gi mooy gën di dépassé ki dul fonk màggal gi xamal nga loolu noonu la demee màggal gi foofu la toll maanaam ñiy fonk màggal gi chaque jour dañuy raw te kaw lañ ne moo waral nañ fonk màggal gi café gi ñu nag ñun dañ koo bëgg da ci dox ndax ne li ma koy faral di wax ci waxukaay yu bari mbana gi bu feesee 84 litres la café 84 litres lay doon ci café ñaata murid ñoo koy naan 588 personnes ñooy naan mbana gi mu jeex lu doy kii man laa lay wax waxuma lay waxandu de 588 personnes ñooy naan mbana gi mu jeex bu dee ay demi-casse 1176 bu dee ndoxu Tuubaa ñaari kilo ak liibar bu dee ndox mu neex ñetti kilo foo dégg lii Sëñ Tuubaa rek moom lii maanaam da ngay xool Baay Faal yi ñu kii te maanaam xam-xam dañ ci dox. maanaam jëwriñ yow dafa mel ni da nga jàng café ba xam niñ koy defaree ak niñ koy naanee. ak boo tiimee café gi rek di nga xam ne tant de personnes ñoo ci war a naan. waaw dégg li ma la wax fi mu toll nii gars yi dama doon wax loolu fi mu toll nii maanaam ci logique quoi. am na Sëñ Tuubaa ban ko joxee café ca Mayomba def ko ci poson bu tudd cyanure ngir lor ko xam nga defoon nañ café ngir posone ko na ko addi Rasulullah nit ñi baaxoo naan café di góox di teg Sëñ Tuubaa da koo tëru
ñun nag dañuy dox ci café déggoo man tam moo tax may la mbana café gi bu feesee dell ak café mbana ko mag gi 588 personnes ñooy naan mbana gi mu jeex murit amut naanaat yaa ngi dégg bu dee dimi kaas 1176 bu dee ndoxu Touba ñaari kilo ak liibar juróom-ñetti kilo yi suukar nga def ci xorom téeméer moo gun-gun yi bu dee ndox mu neex ñetti kilo juróom-ñaari kilo yi suukar nga def ci xorom wala téeméer moo gun-gun yi loolu mooy café su ko defee amul leneen lu ciy rax kon café gi ñun dañ koy dund te fi mu toll nii boo ma la xellee kaas nii jox la nga ne bisimilah barki maam Cheikh Ibra alhamdulilah li ci saqaana xayra sarabin wal xidaa waqaana est ce que xam nga ne lu mu fekk sa biir muy tawat dégagé na ko barke xaadimu rasul la suñu saali nee na murid boo gis muy jàng xës da di naan café bu leen nattal bi ne murid saadi la café du ndox ak suukar gars yi dañ koy yaakaar ay ndox déedéet baatin la. léegi jëwriñ bëggoon nañ la laaj benn affaire ñu bëri dañuy am lu ñuy teg si café Touba ñii naan la café Touba boo ko naanee da ngay feebar ñii naan la café Touba lii ak lii ak lii te xam nañ ne café Touba dëgg bu fekkee nam mel na nam war a mel boo ko naanee daf la war a faj. maanaam lan nga ciy wax maanaam li ma lay jox exemple suñu kilifa dama nettalu lu yéeme ci benn soxna boo xam ne dafa dem hôpital docteur yi na ko bàyyil café Touba déggal lii ma lay wax ne moom lu wér la bàyyil café Touba boo ko bàyyiwul sa tawat ji dana gën a augmenté ndax café gi baaxul ci yow kooku di murit nag ba mu àggee bu doon naan dimi kaas lay naan bu doon naan kaas naan ñaari kaas dili war rendez-vous docteur bi xool ko teg machine bi ci yaram bi naan na ko voilà gis nga bi nga bàyyee café ni mu normalé dara jee Xaadimu Rasul te pas-pasu bi muy naan café gi pas-pasu tawat ji na ci man bu ko docteur bi gisaat la ci fas docteur ba mu demee bu mu ko tegaat dana ko voilà gis nga bi nga bàyyee café ni mu normalé ñoom àgg nañ ci ne café day faj fukki jàngoro café Touba day faj fukki jàngoro kon ñu naan café Touba day. bëggoon a xam fukki jàngoro yooyu. loolu nag moom maanaam fi mu toll nii jabet lii ma la wax nii maanaam du ay. maanaam ay caaxaan maanaam gëm-gëm fi mu toll nii yow bu luñ jàng la ak lu wér yow bu noonu la exemple tey ci logique rek ñu ne la oto bii boo ci duggee dana la génne buntu kër gi nga gëm ne oto boo ci duggee dana la génne buntu kër gi ni nga koy gëmee man noonu laa gëmee li Sëñ Tuubaa def ci café gi muy jabet di maanaam di estomac di feebaru fat ak ñi nga xam ne am na koo xam ne bu café bu masaana xeeñ ko rek bu ko masaana def day tàggaloo ko sagoom ñëw na ci soxna maam Issa Mbacke ahlu café da koo jox kaasu café muy gañ avant mu koy naan ba mu ne ko tël ba mu naanee kaas bu mu jeex fi mu toll nii maru café maanaam da koy sonal waxtu ne tawat dina woon ci moom faj ko billahi wallahi wa taala dara jëy maam Cheikh Ibra yéen ci des dama koy leb waaye tawat joom fekk sa yaram Sëñ Tuubaa neen da koy saafara maa la wax lii. waxtaan bi xam naa buñ naree yéen taxaw fii nga yaatal ñu ay mbóot yi nekk si café fii la ñuy yendu fii la ñuy fanaan xam naa nag dañuy joxante rendez-vous ci ay yeneen i numéro nga mu gën ñu mën a yaatal si café Touba. waaw jërëjëf waaw sama numéro 78 381 91 TikTok bi Dame Café boo duggee moom ma nga fa ahlu café daal c'est universel moom yéen waa RTV Dakar ñu ngi leen di sant leen gërëm ndax màggal gi bawu leen dara yéen jàmbaar ngeen. ñu ngi ñaan ci doole Charafal RTV ca kaw ca kanam doole Charafal. ñu ngi lay ziar Philippe. ok soxna si ñu ngi lay nuyu. maa leen di fay. soxna si ñu bëggoon la laaj yéen nan ngeen di dundee màggal gi ak naka lay demee si yéen soxna yi. màggal gi xanaa sant rek sant sëriñ bi bu baax ndax lii lépp moom la moo ko waral. en tant que ñi nga xam ne waa ahlu café ngeen nekk fii nii depuis bi màggal bi di waaj ba bi màggal bi commencé ngeen nekk si xitma yi loolu nan ngeen koy dundee. mooy li ma la wax sant rek lépp ay ngëneel la sëñ bi moom jar na lu nekk si àdduna dañuy bool lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp def ko ci màggal gi. mbokki internet yi ñu ngi fii jàkkaarloo ak soxna May Firdawsi mu nekk ki nga xam ne moom mooy gérer lépp luy jëm si wàllum communication waa ahlu café soxna si ñu bëggoon la laaj lan mooy taxawaayu soxna yi ci biir ahlu café. waaw taxawaayu soxna yi mooy taxawaay yi nga xam ne si rek soxna nekkoon ca jamono yonent ba daan taxawe mooy soxna yi nga xam ne si ñoo nekkoon fii jamonoon teg Sëñ Tuubaa daan taxawe waaye mooy soxna jaar daan taxawe waaye mooy ni nga xam ne soxna si ñu àndal liggéey bi soxna maa Issa Mbacke taxawe te mooy li nga xam ne génnul charia ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee rek maanaam sellal ak dëggal ak nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax nag moom boo xoolee bu dee ak jaamu yàlla la jigéen ñeeg góor ñee ci am waaye bu dee liggéeyal Sëñ Tuubaa moom jigéen ñeeg góor ñee ci am
waaw amul benn différence li ci ëpp solo daal mooy que ni ñëpp nag dañoo nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa muy ci góor ci jigéen ku ci nekk ci wàll wa nga mane rek nga nekke ko fa rawatina ci lii nga xam ne si moom moo di liggéey bi ndax boo xoolee fii ci waañ wi amul diversification amul góor amul jigéen góor ñaa ngi ci mbanay jigéen yaa ngi ci mbanay noonu rek lañ koy doxee bu dee café ga différence bi fii am daal mooy que ni bu dee segg café beeg séddale bi moom góor ñi dañuy séddale góor ñi jigéen ñi di séddale jigéen ñi. ñu lay jaajëfal soxna si. waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Cheikh Niang kenn Sëñ Tuubaa. léegi Baye Cheikh ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy Mame Issa. soxna Maysa Mbacke ahlu café ñu gën koo xam ci ahlu café jàmbaari Sëñ Tuubaa sëñ Modou Faty Khary di way juróom bu góor di sët ci sëriñ Massamba la zan ba moom mi nga xam ne rakki borom Touba la. soxna Maysa Mbacke soxna Ndeye Faye mooy way juróom wu jigéen soxna Ndeye Faye it di yaay Fall di jàmbaar joo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jox sëñ Modou Faty Khary ngir mu am ci ay doom yoo xam ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa kooku mooy soxna Maysa Mbacke ahlu café kooku mooy ki nga xam ne moo initié séddale café tey muy lu baatine ndax mu jël ko soxna Asogawaan mi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa indee sëricëb café ci tukki bu metti bu yàgg bi mu ñëwee soxna Asogawaan la ko rafaat loote soxna Asogawaan moomee nag moo jëlaat café ci baatin jox ko soxna Maysa Mbacke ahlu café ci gàttal kooku mooy soxna Maysa Mbacke ahlu café. léegi jëwriñ mu mel ni yéen waa ahlu café fii ngeen defoon seen exposition ñu gis fi ay événement Tidiane événement Layène événement Xadr ak ay événement yoo xam ne murit yi ñoo koy organiser ñu bëggoon nga waxal ñu ci exposition bi ak événement yooyu noonu. waa exposition bi boo ko gisee nii mu demee nii ci nga xamee ne soxna si Sëñ Tuubaa moo ko liggéeyloo ni mu koy defee ci bépp événement boo xam ne day am ci fii ci Touba te xalifa général bi di joxe ndigal li noonu la koy amale fépp ndax boo xoolee ci biir exposition bi am na ci image boo xam ne Louga la woon booba dañ doon def xadara juma waaye waa ahlu café ñi nga xam ne ñoo nekk Louga fédération ahlu café bi nekk Louga ñoom ñoo dem taxawu loolee nga xam ne mooy xadara juma te loolu day war ne kon soxna si ku universel la mi ngi fépp fi nga gis nii mooy daara soxna Asso Gaawaan bi nga xam ne soxna Maysa Mbacke mi nga yore xayra 2 te doomam soxna Maam Jaara Jenn yor ko ay tout tànk la ñoo fa nekk ñoo xam ni dañuy jàng alxuraan ñu yar leen yarub diine lii tamit lu am solo la ndax image bi day wax daayira la boo xam ne ñoom ñi ngi nekk Louga ñii ay Tidiane lañ doon def seen xadara juma waaye waa ahlu café Louga ñii ñoom ñoo dem jàppale leen ci liggéey bi couvrir lan leen ko loolu lu am solo la image bi tamit image bu am importance la muy ki nga gis nii mooy soxna Maysa Mbacke fii day maye deret day wan ni kon moom yemul ci liggéey bi ci café ak yu ni mel waaye da koo boole di maye deret lépp loo xam ne askan wi soxla nañ ko mu nekk ca lii nii juma la fii Daaru Karim la di dëkku maamam waaye léegi nga gis ni jàkka ji moom moo ko fa tabax taxawal ko ànd seeg mbokki taalibe ñu inauguré ko bañ koy inauguré Serigne Fallou Mbacke mu Serigne Abdou Khadir moom moo dem inauguré ko ONG bi ONG ahlu café la soxna si day liggéey yemul rek ci séddale café waaye da cee boole ñoo am ONG boo xam ne liñ bëgg dinañ ko mën a am di mën a am ay société café man yow soo soxlaa ginaar mën a dem ci waa ONG ahlu café bee ñu toppatoo la ay ginaar ak mbooloo mi ñu àndal boo soxlaa yëpp loo xam ne lu jëm ci matériel la ñoom ñi dinañ la ko mën a liggéeyal lii soxna si mi ngi demoon ci fi nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa dafay tukki bu tar ba muy Mayomba boobu dafa jóge Sarsara mu tar lool waaye daa daal di dagg billet avion ànd ak jëwriñ daam café ñu def fépp foo xam ne Sëñ Tuubaa nekkoon na fa ba garabu mango gi nga xam ne bu Sëñ Tuubaa masaana woor ba dog jot te amul lu mu dagg ca lay dagg soxna si dem na fa siyaar ko fi nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa daan jàppoo ci ak dex fii nii boo ko gis nii tànkam sax jam na fi ba dagg waaye nee na bi fi Sëñ Tuubaa di nekk dafa taroon metti woon lu ne te nañ fa Sëñ Tuubaa onkuwul man sama tànk bi dagg du ma ko bàyyi xel du ma ko yëgaale du tax ma soox damay dox ba dañ ko gis naan ko soxna sa tànk bi ngeen naaj muy soog a gis ni lu ko dagg la ndax daa jàpp la fa Sëñ Tuubaa daj moom du daj lu ni toll te moom daa jël Sëñ Tuubaa roy ko jël jëmmam jël léppam def ko Sarsara mi ngi nii xam naa fi la ñuy daane la Sarsara daan na am waaye bi ko soxna si jëlee lii 2021 la woon liggéey bi daan na am mais solo si dafa desoon bi nga xam ne nag soxna si nag moom da cee boole ànd ak délégation di woote àdduna bépp ngir ñuy ñëw fii la ñuy daje ñu dem Sarsara bokk ko Sëñ Baara jox boobu taroon na metti woon na amoon jafe-jafe muy dugg ci désert bi ak jëmmam ju ndaw ji jëmmam ju xeebu ji ànd ak mbokk yi nga xam ne ñoom lay àndal ci waa ahlu café jëriñ ñaa ngi jëriñ Abdoulaye Dieye ngi nii jëriñ Daam café ngi ne ngir liggéey bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko def Sarsara ngir mu mën a feeñ ndax day am leneen lu muy war ndax Sarsara Sëñ Tuubaa moo ne ku ma fa fekk si say aajo faju loolu la xam nag moo tax buy dem mu yéene mbir mu faju mu yéene ko ñëpp
ba tax na képp koo xam ne mbokk julli na mbokk taalibe na dana la woo ngir nga ñëw Sarsara ngir nga gis liggéey bi ngir nga xam ne yitt lañ fay def te ñu ngi fay tabax loo xam ne bu noppee daañu xam ne soxna Maysa mi dëgg-dëgg moo di jàmbaar jërëjëf. waaw mbokki internet RTV Dakar ñu ngi leen di sant di la gërëm tey jii nag ñu ngi woon fii ci Euhlou Café gi nga xam ne bépp événement boo xam ne ñoom bépp événement religieux buy nekk si biir réew mi ak ci bitim réew rek waa Euhlou Café dañ koy taxawee di fa segg ay café waaye tamit di fa def ay xidma di fa joxe ay lekk ñoom nag seen taxawaay si màggal gi mooy képp koo xam ne da nga néew kàttan képp koo xam ne handicapé nga wala nga réer wala nga xamatoo fi nga jëm Euhlou Café gi ñoom ñoo lay jël di la jox lekk di la jox naan ba bi ngay gis say mbokk wala tamit waaye tamit handicapé yi nga xam ne 2 jours avant màggal ba 2 jours après màggal ñoom ñoo leen di yor dund di leen jox lekk di leen jox naan kon ñu ngi leen di jaajëfal loolu lañ lay indiloon tey ci Euhlou Café gi